الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي جلدي بقي طالبي نانغي لين دي نويو te di leen ziar kenn ku nekk ab nuyu akub ziar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. ñoo ngi ciy jiital na kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sun borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba naal yi mu naalal sëriñ bi mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom barakat Cheikhul Khadim. di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal Daarul Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar di ñaan sun borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li ko mag ci bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét barakat Cheikhul Khadim. di ziyaare bu baax kilifay jataay bi di ci tudd sëriñ Ahmadul Muxtaar di ziyaare bu baax sëriñ Jili di ziyaare bu baax sëriñ Jamil di ziyaare mboolem mbokki talibé yi nekk ci baas bi ak ñi dégg suñu kàddu ñëpp noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam barkeb sëriñ Tuubaa. di ziyaare bu baax a baax sëriñ Mori mi woote jataay bi ak bokk yi mu ko àndal ñëpp noo ngi ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di ziyaare mboolem jàngkat yi fi nekk ñëpp di ko jiital sëriñ Bàcc Jóob yi ñaan suñu borom gën leen a taxaw yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër suñu borom yaatal seen wërsëg ba li ngeen yéene suñu borom def ci lu kawe njort ñu barakat Cheikhul Khadim. di ziyaare bu baax soxna Maami Géey ak mboolem mbokk yi mu àndal yëpp yal na suñu borom sàmm te taxawu leen. di njëkkante ak waxtu wi di jéem a tënk rek tuuti ci ay kàddu muy kàddu yu fàttalante kàddu yu dolle kàddu yu soññante rek ndax sunu yitte gën a yéeg ndax sunu dox gën a jub te gën a am njariñ sunuy cër gën a yaru sunu xol gën a soññ sunu yéene ci def lu baax yi gën a yaatu ndax mooy sunu njariñu tey mooy sunu njariñu ëllëg waaye ñu jël ci référence kenn koo xamante ni mel noonu la Sëñ Tuubaa bëgg nu mel ne muy Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla dogal mu mag ci ak njabootam jëkk ko wutu gannaawam kon ku ñëwaat gannaaw bi mbooram ngay topp. loolu jàpp ni suñu waxtaanee tuuti ci moom noonu danañ ci mën a fàttalikoo danañ ci mën a soññoo ndax giliñ la ko soññ gannaaw la ko doxe te bu nu gëstuwul mag ñi sunu doxin mën naa bañ a rafet ndax référence dafa jafe te sëñ Mbàkke Soxna Lo daan wax ni booy wut référence xool ko ci biir suuf waaye ñi ci kaw moom ku leen topp da nga juum loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax mag ña moom fañ waroon a teg seen tànk tegoon nañ ko fa leen suñ borom joxoñoon foofa lañ dox jëm seenu dund it ci toolu yàlla rek lañ ko jeexal moo tax mënuñu leen a fay lu dul ni bu nu wéetee di leen ñaanal bu nu wéttalikoo di leen waxtaane ndax seen gent lañ dëkke seen barke la ñuy tedd ci seenu liggéey la ñuy sagoo loolu nag ku la ko defal mënuloo koo fay ndax ñun ñëpp wóor nañ ni li fi nekk ci teraanga ci yoon wi sunu ngóor indiwu ko fi te sunu yaafus mënu koo yàq kon liggéey bu yàlla nangu la boo xam ne ko liggéey ci armeel ya tëdd ñooñu ku leen fàtte gore woo foofu mën a dem nag loolaa fay feeñ buntu kër boo fa dem ka ñuy booxante ci biir yoonam nekku ci ña ko liggéey ci armeel ya tëdd du ko fay fekk kon mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax ngir jëmmi yàlla. moom nag ak dundam dafa yaatu lool. Sëñ Abdou Khadir daf ko daan yéem waxtu wu ne daf daan wax cey am ni fan wi gàtte ak ni tur wi siiwee ak ni jëf ji réyee loolu waxtu wu ci nekk daf daan bari lu muy génn ci làmmiñam ndax 58 ans la dund ñenn ñi ne 59 ans képp lim fi def lépp li muy bari ci diggante boobu rek la ko def kon nit la koo xamante ni nii
bu nu ko royee suñ borom mën nañu dimbali ci barkeem mën nañoo gàttandu itam ndax jom ba jom jeex nag mooy bañ a des ginnaaw rek te buñ jàpp mukk nag ni yàlla daa gën a baax ci démb déedéet yàlla gën a baax ci démb de nun noo yaa fuus rek waaye suñ borom lim joxe bari na waaye lim téye te joxe gu ko moo ëpp fopp moo tax jàpp ni ku góorgóorlu da nga amub cër waaye buñ jàpp mukk nag ni baax moom suñ borom da koo jagleel mag ña dem nun mu nuy seetaan déedéet yitte yi moo wute rek moo tax sëñ Moussa daan wax ni yoon wi du yoonu ay at yoonu yitte rek la yitte rek moo fi maye dara waaye du ay at yàgg naa fekk fi la juddoo am naa fi nangami at ak yooyu yëpp mayu fi dara yitte rek yitte ju kawe rek moo fi maye dara te ci loolu la sëñ Tuubaa doon woote rabbi asxaabaka bil himma mooy yaral sa njaboot gi ci yitte ju kawe waaw loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax moo tax mag ñi daan wax ni ak taalibe moom mooy da ngay jaayante te doo xàcc dige te doo wor doon as gor ba pare nangoo doonub jaam waaw bëgg lu bari nam mu fu sori di ko doxe di ko waxe di ko nirulu loo dégg baax na loo gis baax na loolu foofe rek la mag ñi tegoon seen tànk te loola jumtukaay la yoo xamante ni kenn yóbbaaliwu ko fii lañ ko bàyyi lañ am ca liggéey ba nag yóbbu nañ ko wa amama yanfa'u naas fa yamkus fil ard kon jumtukaay yaa ngi fi yal nañ suñu borom dimbali xar suñu xol yi def ci ak taalibe bi ak bëgg sëñ Tuubaa te suñu borom fàggul nu ci cër yi gën a kawe sëñ Modou nag bunt bi ma ci bëggoon a waxtaane rek mooy diggam ak ay rakkam muy njabootuk sëñ Tuubaa gi fi sëñ bi bàyyi la ma ci jublu itam mooy bëgg nun nu jànge ci nun ñi ñëpp ay responsable lañ ay père de famille lañ kenn ku ci nekk kër ga nga ne am na ñu la fa mag am na ñoo mag wala sax am na ñoo xamante ñëpp ci sa ron lañ ne ñu jàpp ni bu ñu jàngee ci sëñ Moussa suñ kër yi dana réglé wu te kër yi bari nay jafe-jafe bari na itam am seetaan bari na itam ay responsabilité yoo xam ne kenn jëlu ko ba tax na njaboot gi mënta dal fenn fu nekk nit a nga fay fëgg boppam te ñàkk ay taxaw rek ko war te ñàkk taxaw yépp dara warulu ko lu ragal finance parce que responsabilité dafa lëkkaloo ak finance koo gis mu ñeme responsabilité rek ku ñeme poosam la waaye bu koo gis muy daw responsabilité am nay la ko yóbbe lépp mooy defe ni bu sëggee yenn yi dana am dara te xaalis loolu bàyyiwu ko fi dajale taxut mu bari suñ borom mooy namm mu bari su ko nëmmut loo mën a dajit mënu faa dajale lu jëm fenn wala sax boo dajalee ba pare ci yitte jàmbur lay dem waaye yitte ja taxoon nga di ko dajale moom du ca dem loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax moom nag yàlla dogalee mu mag ci njabootuk sëriñ bi kon ay rakkam laay wax ndax ñëpp moo leen mag mu doxale seen diggante ak ñoom doxalin woo xamante ni yoon wépp war nañ koy bàyyi xel ndax soppante ak wóolonte ak dimbalante loolu dox na seen diggante bokk xalaat bokk yéene bokk lañ am loolu dox na seen diggante ñàkk a xeebante ak ñàkk a bañante loolu itam dox na seen diggante ñàkk a yëgante muy xeebante wuñ bañante wuñ ñàkk ñu yëgante damay wax ni nit ñi bañante wuñ dañoo jëriñante wut waaye bañante wuñ dañoo jëriñante wut nag ndax mbokk mu am njariñ kenn du ko wacc mbokk mu am njariñ kenn du ko fàtte mbokk mu am njariñ kenn du ko bañ kon nit ñi dañoo bañante wuñ dañoo jëriñante wut mbokk sàngam nga ni ba ma génne ci moom yàgg na mbokk sàngam nga ni mooy kanati sax mbokk sàngam nga ni dama koo baax mbokk mu amul njariñ rekk lay doon moo tax nit ñi war a xoolaat sunu toogin xoolaate itam sunu doxalin suñ diggante ak njaboot kenn suñu borom bàyyin sëñ Tuubaa nag bi muy dem sëñ Moussa la fi bàyyi mu am ñeent fukki at te moom ak sëñ Fallou kon sëñ Fallou ñeent fukki atam manqué na ay weer ndax sëñ Modou ko magi juróom benn weer Cheikh Mouhamadou Lamine Bara 36 ans la am bi fi sëñ bi jóge sëñ Bassirou 32 ans la am bi fi sëñ bi jóge sëñ Abdoulahi borom dër bi 22 ans la am bi fi sëñ bi jóge ñooñu ñoo ci dooni mag sëñ Blaat bi fi sëñ bi jóge 13 ans la am ñu teg ay weer ndax 1914 la feeñ mook sëñ Ibrahima magante wuñ sëñ Abdou Khadir naka noonu
sëñ Abdou Lahat ko mag, sëñ Saliou 15 kon ñooñu duñuy mag nga xam ni diggante 13 ans 12 ba Cheikh Mouhamadul Mourtada nga xam ne bi sëñ bi dem 600 la am ñooñu ñoo fi nekk te murit yëpp li ñuy wax mooy doomi sëñ Tuubaa yëpp a baax kon ñi ci gën a néewee at ka leen den taxawu yàqu leen jël na ay responsabilité am ca na ko sëñ Tuubaa yare woon foofu la leen jaarale moo tax ñu mel niñ mel waaye jamono mënoon naa jeexital ci ñoom ba nun ñu yëg ni li leen sëñ Tuubaa yarut moo tax ñu mel nii nu mel waaye yëguñu ab rupture ci diggante yarub sëñ Tuubaa ak yarub sëñ Moussa loolu nag responsabilité la boo xam ne damay jàpp ni képp ku sa bàyyee njaboot am nga ci responsabilité boobu boo ko jëlee war na la boo ko jëlut war na la loolu moom laa bëggoon a waxtaane rek ngir ñu bàyyante ci xel bu baax a baax nga gis ni kon doomi sëñ Tuubaa yi ak doomi baay doxut seen diggante ndax fi mu toll nii doomi baay moom lu ne la daanaka kenn niñ ko jàppee société bi niñ ko jàppee wurut woon a demee noonu waaye buñ ca jàngee ci ñoom danañ gis ni ak doomi baay ñoom feeñut ci seenu dundin ñoom ñëpp kenn ku nekk sëriñ bi la doon xool ci moromam sëriñ Tuubaa miñ bokk la ca doon xool kenn ku ci gis sa morom da nga jàpp ne la rëccoon ci sëñ Tuubaa mën nga koo dabu ci moom mooy sam sëñ Tuubaa lay doon ba keroog muy tàggoog yow lépp loo mën ci lu baax ak lu rafet da nga koy defal ngir jëmmi sëñ bi moom nga koy defal it doo ko defal rek mu toog jàpp ni daf koo yeyoo moom itam day wëlbatiwaat jëf ji jàpp ni sëñ Tuubaa lay wut ci yow moom itam bu ko defee joxante cër goog yi ñu joxante woon cër moo indi seen liggéey waajur bi fii mu agsi waaw loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax bu ma jëlee diggante Cheikh Mouhamadal Fadal mi nga xamante ni moo ci mag te sëñ Modou seen diggante dos juróom-benn weer loolu dug magante gu am solo waaye da ngay gis ni kenn ku nekk ci ñoom ñaar joxoon na moroomam ab cër boo xamante ni boo koy nettali dañuy defe ni dañoo magante lu bare bare te magante wuñ lu bare sëñ Tuubaa rek lañ doon xool ci kenn ku nekk moom nga doon xool ci sa moroom loolu nag nun war koo bàyyi xel ci sunu biir kër yi ndax seenu jaxasoo ci ay ñoo jàngandoo loolu la yàlla dogal ñoo bokk fu ñu doon jànge ndax seen bàyyi leen dalal jàng di leen yor ba bi nattu bi agsi ci kawam mu bàyyi leen ak Cheikh Ibra Faati mu yóbbu leen ndaam ci sëñ ndaam foofu lañ njàngee alxuraan it seen njàngum xam-xam ci maam Thierno lañ ko mottale ak borom saam muy maam Mor Jaara bi sëriñ bi ñibbisee it tàggoowuñu ak moom bi muy dem gànnaar bi muy dem Ceen Jolof ñoom la sëñ bi sampalandoo kër seen taaw yi magantewuñ lu bari kon seen carrière ñoo ko defandoo ci lépp waaye teewul nag séddante woon nañ cër ci jiitu gi sëñ Moussa jiitu Cheikh Mouhamadal Fadal topp ci loolu yi sax moo indi tulu jalas wi wolof mooy yàq aw tur ba kenn deetu xam luy cosaan la parce que wolof yëpp galas la ñuy wax waaye du galas jalas la tudd muy jalasa fi'lu jalasa mooy toog na moo tax mu daan wax ni boo amee mag ju mel ni Mouhamadul Moustapha am ju rakk yu mel ni Mouhamadul Bachir danga naan jalas doo def dara muy bu fekkee abbim néeg la sëñ Moussa koy abbi bu dee doxub yonent la Bachiru la ñuy yónni man dama naan jalas rek duma ci doon dara nga xam ni day toog loolu moo indi tur waaye du galas jalas la loolu ak déggoo moo ko indi seen diggante nga gis ni itam ni respect am na ci ak kóoluteef gu ànd akuk dëgg lool kóoluteef goo xam ne du tricher dëggu la ndax Cheikh Mouhamadul Fadel seet si na ko ci këru Daaru Xudoos googu yi wuuf jumaa ji muy kër sëñ Mbàkke Madina gi ba mu ñëwee daa fekk sëñ Moodu nekk ca wàllaa yoroon ab jukki di bind sëñ Fallu bi mu ñëwee ak teggin ya daa wax bëkk néeg bi ni ko yëglul ma manoon na koo laaj fu sëñ Moodu ne mu ni ko ma gën a leen mu demal boppam ndax nit ak maasam waaye da koo laaj ni ko yëglul ma kooko dem ci sëñ Moodu ni ko sëñ Fallu de mooy yëglul ndax mën naa agsi sëñ Moussa ni ko léegi laaj ko attaaya ak café lu mu ci soxla nga topp tool ko ma àggale lii may def te ñëw bi mu dikkee mu ni ko ginnaaw tudd na ñaar yëpp indi ñaar yëpp ndax tudd gi mu ko tudd loolu kon delloowaat na yëf yi ci sëñ Tuubaa ji ndax barkeelu la ko jàppee ndax làmmiñ wi ko tudd
la jàpp ni barke dana ci am mu ni ko indi ñaar yëpp mu tàngal café mu xel li naan sox baraada bi lonk ko ci muquraas gi ba baraada bi bax te sëñ Modou noppiwut ci la muy def ba mu suukar ba xel li naanal boppam sëñ Modou noppiwut waaye mu xool porte-manteau sëñ Moussa gis fa jàlla bi bu rafet mu wekki ko boppam sol ko loolu fi mu doon nii jamono mayewoo ko wekki porte-manteau sa mbubb mu mag ngay wekki sol ci xel mu dal ak conscience bu tranquille fi mu doon nii jamono mayewoo ko waaw li ma bëgg a wax moom ñëpp xam nañ ko jamono mayewoo ko daal di génn bi mu génnee bëkk néeg bi topp ci moom di ko gunge mu dox tuuti daal di taxaw bi mu taxawee daal ni ko maa ko dalum xel wax na dëgg dal nam xel lool sax waaw daal ni ko kii ci biir kuñ ni mooy sa mag joxoñ baraag bi ci gannaawam booba sëñ bi mu ngi ci baraag bi dañu ko mu ni ko borom baraag bi di sa baay xamu fa la lor di jóge loola sëñ Tuubaa dëgg la dara raxu ci sëñ bi képp la daal koy ñaanal daal di dem loolu da nga ci gis ni rafet njott gi ñu rafet njott ci seen diggante ba kenn ku ci nekk sañ jël sa alali morom jëfandikoo ko ci xel mu dal foofu war na noo delloowaat suñu bopp foofu ci ak jaxasoo waaye yemut foofa am na ci boo xamante ni nii nawet bi dafa xaw a doy waar ndox mi manqué ba gerte gi tàmbali xob yi di jaune sëñ Modou yónnee fa yónni sëñ Mat si la ñaaxeen ni ko jaaral Mbàkke booba Mbàkke fi am lu ñuy jaay jaaral Mbàkke nga jënd fa gura dem Ndindi nga fekk fa sëñ Fallu nga ni ko gerte sëriñam gaa ngi yàqu nee na bi ma demee sëñ Fallu maa ngi ko fekk mu ci néegum ñax mu tëdd ci lalub tagar taal ca digg néeg ba di jaaru lalub tagar ñu gone yi ko xamul mooy lalub boo xam ne bant lañ ko ràbbe ay bant lañ ko ràbbee nga xam ne boo amee loo cay lal xott saako lay doon wala sa mbalaat maanaam jekk gii dikk ci yoon wi laa bëgg ñu xam ni jëkkiwu ko wërsëg la rek munu dab ba mu yàq suñu jikko waaw nan ko bàyyi xel bu baax a baax ci ak tagar la ko fekk wuufu taal di ci jaar léegi surface am na clim am na ci bu tàngee ak bu seddee maanaam barke boobu yaa bëgg ñu xam ni foog ca mag ñooñu rek la jóge seenub liggéey ak seen ñaan gu nangu moo tax bi mu ko waxee joxe kura gi mu yoroon ni ko sëñ Modou la ko jox kayitoo ba mu ko tàqar ña da ko yëpp ci poosam ngir lim ni ko sëñ Moussa la jóge maam xamalu ni ko damaa jaar Mbàkke jënd gura waaye da ko jox rek ni ko sëñ Moussa la ko jox bi mu tàqar cee kayit wi ci poosam la ko def loolu mooy albarakatu lil mutabarikina maanaam loolee mu ko wax ni ko ci sëñ Modou la jóge xeebu ko noonu fi mu doon ko ci sëb sëriñ bind lettre boo ko jàng pare da nga koy xotti sànni waaw xotti sànni am na ñoo xam sax duñ xaar léegi lettre léegi sëñ bi téléphone lañ koy def te téléphone day dagg orma sa digganteeg sa kilifa waaw téléphone day dagg orma sa digganteeg sa kilifa léegi kenn kilifa jërëlutu la déplacé pour waxtaan ak moom dana garawul bàyyil bu guddee danaa ko woo léegi sax far ab audio lañ koy sànni saa yu ko liiree baax na loolu du orma yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax waaye sëñ wal dañu ko ndox mu ni ko léegi waaw sëñ si la ca yoon wala tawte loolu jubóog sa borom la lu am solo la du caagi ni sëñ Moussa lam koy sant da koo mënut waaye daam koo xamante moo ko sañ ak koo xamante ni sañu ko sëñ Tuubaa doomam yëpp moom lañ niru waaye ñoom ci seen bopp niroowuñ waaye doom yëpp moom lañ niru ñoo ci laal rek sëñ bi nga laal waaye ñoom ci seen bopp nag niroowuñ déedéet bokkuñu xaal loolu moo tax nga gis ni itam ni seenu jaxasoo àgg na ci sëñ Fallu ñëw fa seet si ko ci kërug Daaru Xuddoos ga wax ko ni ko yittee ji ma tax a jóg ñett la mooy ab lal akum néeg ak soxna ab néeg ab lal ak soxna tey ma ni jalas duma ci doon dara waaw tey ab néeg bu pare akub lal ak soxna ci biir ma ni jalas duma ci doon dara sëñ Moussa benn sart la ko tegal mooy boo ma nangu leen ni taalibe bi sëñ Tuubaa la waaw boo ma nangu leen ni taalibe bi sëñ Tuubaa la rek danaa la ko defal sëñ Fallu ni ko nangu naa néeg yuñ fa doon takk ca la sëñ Moussa yëkkati lu benn néeg ñu yóbbu ko kër sëñ Fallu sëñ Mahamadan Xariloo mi demoon Gàmbil jëndoon fa sëñ Modou lal ndikkel bu bees tàq boo xam ne kenn sampagu ko sëñ Modou nañ ko yóbbu ci néeg ba samp ko ca ngoon ñu muur soxna maam say Fall doomi sëñ Moussa Fall soxna Jee Fall ko yoroon te soxna Jee sëñ Moussa ko yoroon
mu doon rakkam mu nekk fa ca guddi la ko muur yot ko sëñ Fallu mooy ndey sëñ Abo mii doon xalifa bi tey loolu jëf ju concret la joo xamante ni nii amul bilaa xilaafi loolu tey ku ko bëggaloon sax ku ko bëggoon tey ci sa mag boo tuut ca nga koy mujj a waxee waaw maam baat bi ci gën a neex mooy yaa bëgg lu tigoo duñ ko ci weesu waaw waaye duñ ci jéem dara moom benn sart la ko tegal mooy boo ma nangu leen ni taalibe bi sëñ Tuubaa la loolu sëñ bi bokk gu mu am dana ratax dana ratax dana rafet yooyu mat a bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni yooyu yëpp ay relation la yoo xamante ni nii waajur yi leen jaboote ñoo ko jëmbat ci ñoom ñoo ko jëmbat ci ñoom ndax sëñ Moussa waajur mu jigéen teel naa génn àdduna bi muy génn ba àdduna Cheikh Mouhamadou Lamine Bara at la am ak ñetti weer seen yaay génn àdduna sëñ Moussa di parental kon loxo yañ nekkoon waccu leen muy soxna Awa Bousso ma leen doon toppatoo waccu leen soxna sax daa dénkaane woon ni saa yu suñ borom dikkee akub dogalam su génne àdduna buñ ko wëlbati mukk sëñ Moussa ñëwut te sëñ Fallu ko jur moo jur sëñ Fallu waaye dañ woon buñ ko wëlbati te sëñ Moussa dikkut loola relation yoo rafet la yoo xamante ne ni war nañoo fexe ba suuxat ko suñ njaboot gi ndax moo ni noppal nga gis ni itam ni Cheikh Mouhamadul Fadal jël sëñ Modou Bousso Dieng jox yot ko sëñ Moussa mu nekk fa sëñ Modou di ko yar nga gis ni yàqkat yi moom naka jekk mosuñu fee jóg am na ñu dem ci sëñ Fallu ni ko Modou Bousso ma nga jox sëñ Modou du fa jële dara ndax yóbbu na ay doomam gànnaar te sëñ Modou nga mu bàyyee fa attaaya dong la koy def lu ak ba si tàgg parce que sëñ Modou Bousso daa bëggoon sëñ Moussa ba nga xamante ni bu maraxee bu ñëwee day jël tànk sëñ Moussa teg ci kaw di ko bës ndax bëgg ak cofeel gu mu am ci moom bu ñu attaay itam moom mooy dem attaayal ko xel ko am ñu wax ko sëñ Fallu ni ko ndokk ak a neexoon coggalu xar jaar fa sëñ Modou bëgg cam xar te amutu njëg mu tay la ci Modou Bousso loolu mooy ànd bu rafet waaw nga xam ne du ko laaj du ko ni fu mu jëm du ko ni anam loolu rek la ci jubloon waaye yaakaar naa ba mu ca noppee ba delloowaat ko kenn ku nekk gis na taxawaayub sëñ Modou Bousso Dieng ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal muy sëñ Fallu da ko ëppi at waaye gënu ko waaw da ko ëppi at nag waaye gënu ko te loolu mooy baax loolu relation la yu am solo yoo xamante ni doxoon na diggante mag ñi ak seen buñ ne magi bas moom nga xam ne sëñ Moussa ak sëñ Basiru la ñuy wax loolu ak déggoo mënu koo weesu magi bas gis ni loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine mi topp ci diggante bi sëñ Moussa dem na bay laaj ndax sëñ Baara dana soli dàll wala du soli dàll ndax respect bu mu am diggam ak ko kii mu bokkal waaw nga xam ne ay dàllam moom du ko indi sëñ Modou du ca teg bëtam looloo tax muy laaj ba xam ndax Mouhamadou Lamine dana soli dàll wala déet ñu ni ko dana soli dàll da ko dul agsi ci yow waaye dana soli dàll sëñ Xaadim Modou Baara moom moo ma nettali ma damaa ànd ak sëñ Abdou Assis Baara ñëw ci këru Daaru Xuddoos gi booba sëñ Mbàkke Badina fi nekk mais biñ jubee bunt bi sëñ Abdou Assis summi dàllam nee na sëñ Abdou Assis rëy gi mu rëy ci man ndax mooy xalifa sëñ Baara ak ni mu toll ci at summi dàllam ne ma jël dàll yi taxaw ne mu ni ma gees ni ma Xaadim ma ni ko Mbàkke mu ne kër gi de sa maam musu fee soli dàllam loolu respect la boo xamante ne nii mag ñi doon nañ ko séddante ci seen biir sëñ Basiru àggoon na ci kër sëñ Moussa bu dikkee léeg-léeg mu xool ak kees ba mu yàgg mu sakk bunt bu ubbiwaat ko faneen léeg-léeg mu tuxal lum néeg ci biir kees gi ni néeg bii nañ ko yóbbu barab sàngam te boroom kër gi ne ci biir loolu ak jaxasoo mënu ko weesu juróom-ñaari taalibe yi mu njëkk am sëñ Moussa leen tërbiya daal di sëñ Moussa lañ tërbiya woo tindoon yi fa lañ tërbiya woo juróom-ñaari taalibe yi mu njëkk am bari na itam ci ay taalibeem yoo xamante ni nii ci kër sëñ Moussa la leen jëlee mooy day laaj nga di too tudd nga ni Basiiru mun la yow mën nañ la tudde yow mën nga war a nekkal jël yóbbu te sëñ Modou du ca wax dara loolu ab ànd mënu ko weesu gis ni itam ni sëñ Basiiru Sarr ci boppam moo ma nettali ni ma bi may dem kër sëñ Basiiru mu di ma tëye boobu maa ngi ak dépense yi sëñ Moussa yu ma joxeekul waaw ndax dañ ko fa yónni mu laaj ko yow noo tudd mu ni ko Basiiru mu ni ko koy sa baay mu ni ko sëriñ Sarr mu ni ko yow fii nga war a ne at koy téye te loolu relation la yoo xamante ni nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax léegi fi mu toll nii jamono ji xew moom da ngay bokk ak nit ngeen bokk njaboot ga fa nekk yëpp saa yu yëgee ni dem nga fa danaan moom di amu ci ndigal wala day taxawal rek parce que jàpp na da nga ronxat taalibe yi moo tax waaye nga gis ñoom yéwén giñ ci yéwén noonu ci
xam ni taalibe yi moom sëñ Tuubaa rek leen moom fuñ mën a féete baax na njabootuk sëñ bi rek lañ. loolu amoon na diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine amoon na ko diggante ak Cheikh Mouhamadul Bachir. sëñ Basiiru sëñ Moussa tudd na ko ñaari doom ñu faatu mu jël sëñ Ahmad Tindodi jël sëñ Saliou ambassadeur ni ko téye ko ba mu am ñoo leen fi mën a wut ak sëñ Dan Xariloo ñetti doom ngir rek yéene jum am yéene ci ku mu duppee Cheikh Mouhamadul Bachir. loolu ay relation la. sëñ Baara tudd na sëñ Basiiru ñetti doom ñaar ñee gën a siiw ci des dañoo teel a dem waaye ñett muy Bas Xuja ak Bas Màggat Lo ñoo ñëpp bi sëñ Baara nelawee sëñ Basiiru mooy wër réew mi fuñ ne ko sëñ Baara daana fa dem mu dem fa laaj ba xam bàyyi na fi kenn ci njabootam wala déet. njabootu sëñ Baara gépp moo leen dajale ndax boobu sëñ Moussa amul jot te ay tuut tànk la fi bàyyi te bu bàyyi woon noonu itam da ngay xëy bàgg ñun la kee doomi sëñ Baara duñ bokk fu njoro waaye moo leen wër fenn fu ci nekk la fa ka fa ne woon mu jëli ko andi leen dajale sëñ Mouhamadou Hafiz waaw boole ko di leen saytu noonu la nit di taxawoo mbokkam waaye léegi seetaan mi daa bari nga xamante ni doy na waar. nga gis ni itam ni njaboot gi nga xamante ni ñoo ci ay tuut tànk niñ leen a taxawoo bu baax a baax a baax a baax. sëñ Abdoulahi borom dër bi soxna Maguette Gaye la ko sëñ Moussa joxoon soxna Maguette Gaye ak soxna Fati Gaye ñoo bokk benn waajur. soxna Fati Gaye dafa amut gone sëñ Moussa ni ko damaa bëgg a jël Maguette mi jox ko Abdoulahi bu fa amee doom mu mel ni maa leen jur daal di jor soxna Maguette jox ko moo jur sëñ Modou Habib ginnaaw sëñ Abdoulahi yooyu lañ ko jox sëñ Chouaïbou soxna Bali gis ni yéenam rek moo doon njaboot gi ñu leen di taxawoo. ñi nga xamante ni dañoo toll ci jàng mu taxaw temm nag ci ñu am xam-xam ndax doomi sëñ Tuubaa moom xam-xam rek lañ ko war a nawe muy sëñ Blaat ak sëñ Chouaïbou ak sëñ Saliou ak sëñ Abdou Khadir rek ñooñu sëñ Ibrahima sëñ Abdou Samad ba ci jigéen ñi ñëpp mu taxaw temm ci yar leen ngir ñu am xam-xam. loola sax daf leen a yóbbu woon usnu ma muy Tindodi boole leen faa it ak seeni doom ndax sëñ Moussa ñi mu am muy sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoom ak sëñ Blaat ñoom waaye boole googee mu leen boole am na luñ ca jàngee loo xamante ni société bi soxla na ko muy nekk ak baay boo xam ne yaa ko mag waaye nga xam ni kii sa baay ci jox leen cër ak bàyyi leen xel loolu dox na seen diggante ba bi ñu doonee ay mag loolu dafa feeñ dafa fés ci aw doxin seen diggante te loolu itam baax na trop nun nu bàyyee ko xel bu baax a baax te dara warlu ko lu dul bokk gañ bokk barab buñ yaroondoo léegi nag kenn ku ci nekk li xew mooy da ngay yar sa doom sa biir kër su génnee ñeneen ñum taseel itam day defe ni ñooñu moom ay donga la ñuy muritoo ci daaray baayam moom lañ war a joxub cër waaye moom waratu la joxub cër te fekk dara warulu ko lu dul ber gi nga ko ber yar ko lim yaroo ci kër baayam rek loolu lay defe ni fu mu dem wala bal na fa te fekk demewut noonu yooyu itam ay sew-sew la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax Sëñ Blaat da daan wax ni sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ma mag waaye man la sëñ Moussa jëkk a sampal kër ci ñoom waaw bi mu demee ba war a denc Sëñ Blaat la jëkk a dencal te sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ko mag loolu sëñ Tuubaa rek tax loolu ku ko doxale ak say rak faaw seen diggante moo leen indiwaat Tuubaa it indi sëñ Abibu mu leen di jàngal ñu daara ja mu leen di taxaw bu baax a baax te booba mel na ni jamono neexut ndax diggante ràmm ak ràgg ak rafle ci diggante yooyu la sëñ Moussa yore xilaafa gi di ko doxal boole kooku itam diggante ñaari guerre mondiale yi muy 14 18 ak 39 40 yooyu itam ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni réew mi daf caa tolloon nga xam ne daanaka moom dara mënta am nga gis ni itam ni taxawu goog yi mu leen di taxawu ci la doon séddale mag ñi nga xamante ni ñoo ko war léeg-léeg mu woo ci kenn ni la boole naa la ak diw bu ma la gisati te andu leen bari na ci seen taalibe yu mag yoo xamante ne ni taalibe sëñ Moussa lay Sëñ Blaat nee na Kàbb Gay ba ma fa sëñ Moussa di yóbbu xaw ma fa kenn xamuma fa Kàbb Gay nee na xaw ma fa kenn xamuma fa booba sëñ Mbàkke Madina def tournée ginnaaw bi sëñ Moussa bind ko leetar ni ko sama leetar bi fu mu la fekk na nga wàññi ko ndax bëggul mu àgg fa xolub waa dëkk ba de ci ne ci moom mu yabal fa Sëñ Blaat muy ami jafe-jafe
moo tax mu ni ko fu la sama leetal fekk rek da nga wàññi ko mu wàññi ko sëñ blaat sëñ Moodu ni leen nañ ma fa defal kër gu mag te dagg ko ay kees danaa fa ñëw ba muy dem sëñ blaat la àndal am demee ni leen indil naa leen am sëñ Tuubaa la leen indil jenn yitte bu mu ko rombati jëm si ci man lépp lu ngeen di joxe jox leen ko lu ngeen di wax leen ko na doon seenum sëñ Tuubaa daal ba muy tàggoo mu ànd ak moom dugg ci biir néeg ba ñoom ñaar képp mu ne ko Abdou Lahat lépp lu ñu la wax te mënoo ci dara naa ko dégg loolu xam nit ñi ak seeni kalan ak seeni tàppale ndax bu ko waxoon ci digg penc ma fa lañ koy weesu dem ndax miin sëñ Moussa xamu doxalinam ba pare ñu boole la ak borom at yu néew yoo xamante ni nii xamoo ko xamu la pour nga toog fa dana jafe waaye nam doxale mooy na doon seenum sëñ Tuubaa bu ko kenn weesoo teeg dara dama fekk Tuubaa lu yëpp lu ngeen di jox leen ko soxla su ngeen am wax leen ko waaye nag ba muy fàttu mu fàttoog moom ci biir ni ko soxla suñ la wax te mënoo ci dara naa ko yëg loolu dañuy taxawale nit loolu lañuy sampee yooyu ay taxawaay la yoo xamante ni nii dox na diggam ak njabootuk sëñ Tuubaa gi moo tax ñu naan Cheikh Moustapha jëkk a jox ay rakkam naaru góor ca jamono jooje wecc na 8-8 fi mu ne nii wala oto bu baax waaw jëlal leen soxna teg baraay ñu di buur nga xamante ni ñoom ñëpp kenn ku nekk ka jiitu ci sa kër sëñ Moussa ko dox moo ca def alala ba mu ñëw lam doon wax itam mooy njabootuk sëñ Tuubaa gi dama dul nangu fuñ jot jële fa maanaam foo jot jël comme lii xew ci jamono ñi nga xam ne taar rek la ñuy takkee waaw gars yi kuñ gis lonkum indi daanaka radu gumba la ñor yooyu fi mu toll nii jafe-jafe la ñu indil waaw jafe-jafe la ñu indil bu rëy sax parce que tuuti ci kanam nun ñii di toppee ku nu wërta yilif dana nu yilif te li gën a metti ci àdduna mooy ku la wërta yilif la loolu gisaguñ ko sax ci kanam la ñuy dem ndax tànneef yaa ngi fi moo taxoon mu dama du nangu doomi sëñ Tuubaa fu ñu jot jëlee ndax bu ko defee day jur loo xamante ni day yor doolay bàyyi ja ak xelum day ja te kon lépp yàqu doolay bàyyi ba la yor ak xelum day ja te kon lépp yàqu loolu mooy fiir gu mu fiir ci dencub sëñ Tuubaa bi nga xamante ni ci biir njabootam gi la ko denc wala su ko woon bazarde fenn fu ci nekk mu law fa jël te yu yéeme la yoo xamante ni jërut wax ci rajo ñun ñëpp noo ko mbokk xamandoo am na ñoo xamante ni moom bu dul woon taarub seen waajur wu jigéen mën nañoo bañ a yor sant wi nag waaye taar ba moo tax ñu yor sant wa loolu nag wax dëgg yàlla taxut mu gën waaw ndax nun topp nu aw sant diine la ñuy topp nga gis ni farlu goog yi mu am ci góor ñi farlu ko raw la am ci jigéen ñi noonu la leen doon taxawoo bu baax a baax te jëm mi sëñ Tuubaa rekk tax mi sëñ bi képp soxna May laylatul xadar moo ma nettali ci gémmiñam ni ma daan wax ni suñ taalibe bay ko baax nee na da daan ànd ak soxna Ami Seex ñoom dem fekk ko ca kër ga bu xew lu jotee añ wala reer te sëñ Moussa mooy ŋàbb raxasu mi ci loxoom ñëw taajal leen ñu raxasu mu indi bool bi taajal leen nga xam ne du sukk ak ñoom da leen di day toog ne ñoom ñu lekk ba pare mu jëlaat raxasu mi jox leen ñu raxasu ba pare turki daraam bi mu sol lay jël la fi ni jox leen ko ñu fomp ci mbub mi mu sol la leen di jox ñu fomp buñ fompoo ba pare mu yëkkati xaalis jox leen ba pare tàllal leen ay loxoom ne ñaanal leen ma doon seen taalibe baay ñaanal leen ma doon seen taalibe baay waaye xam ne soxna May ne buñ dellusiwaatee ci soxna Xari Daaru dañ naa ko suñu taalibe baay bee ko baax leen mu naa leen du seen taalibe baay de seen maga yéen a bokk baay waaye ne dañoo jàppoon ni moom taalibe sëñ Tuubaa la waaye sëñ bi juru ko ñoom la sëñ bi jur ndax li muy def ci ñoom loolu bokk gu mu am ña nga seqal bokk ga danañ am fuñ la teg bu wér a wér loolu danga sëñ Saliou ci boppam dégg naa ko mu wax ni bi ñu doon tuut tànk ne Baye Tafa lañ daan wax Baye Tafa ndax sëñ Moussa lim leen magee dafa bari te it ginnaaw sëñ ma daan moom lañ xam mais Baye Tafa lañ daan wax mais bis la sëñ Moussa wax ni soo ma nangu leen ni ñoo bokk baay danaa la neexal te sëñ Saliou itam daa am sens bu rëy ci sëñ bi mooy dafa am bis njaarim sëñ bi julli ba pare toog ci mbooloo di sëñ Saliou ñëw fa noonu gone def di kalambit ci mbaggeeg yooyu xam naa mag ñi di ko xool sëñ Saliou wax sëñ Issa Dieng ni ko Issa Saliou bi sama dooma loolu moom rek moo ko ci am ci njabootu sëñ bi koo xam sëñ bi na wax ci làmmiñam ni sama dooma loolu tax sëñ Moussa bëgg caa barkeelu ni ko boo ma nangu leen ni ñoo bokk baay danaa la neexal sëñ Saliou ni ko nangu naa mu ni ko léegi xoolal barab yi ma am boo ci soxla ma jox la ko mu ni ko kër ga ca Mbuur kër ga sëñ Moussa amoon ci Mbuur looloo ko jotale sëñ Saliou mooy nangu gum ko nangul ni ko taalibe sëñ Tuubaa la nangul naa la ko ñoo bokk baay
yooyu ay doxalin la yoo xamante ni ñu dem soxna May ci boppam nettali ne ma dem naa tey fekki fa sëñ Moussa ne bi ñu añee ba pare sëñ Modou moo laaj lu yëre attaay di ma attaayam ne ba suukar si jeex ne moo jógal boppam yëkkati gaal gi suukar su peñ si nekk génne benn peñ toj ko ñëw toogaat ne ma dar sama gémmiñ ni ko Mbàkke mënoo ma woon a yónni ma dem jëli ko mu ni ma ëpp naa def koy attaayal sa doom yi sëriñ ba suukar sa jeex nga mën a dem jëli ko muy sëñ Tuubaa rek lay xool ci ñoom te soxna May 24 la sëñ Moussa di 1888 ko magee lu bare bare waaye sëñ Tuubaa rek lay dabb ci ñoom barab yi ñu dem itam ci ak nekkam moo ko tànn fenn fu ci nekk barab yi moo ko tànn soxna May moom bi ñu ko joxee Cheikh Awa Balla Daarul mën naan la ko Cheikh Awa Balla yóbbu waaye bi maam Thierno nelawee sëñ Moussa dem Daaru la koy laaj Cheikh Awa Balla ni ko ana May mun a mi ngi Daarul mën naan sëñ Moussa ni ko na jege si Daarul mën naan dafa sori te May mun a mënumaa sori na ñëw Daaru nga gis ni relation yu am solo la doon dox seen diggante Cheikh Mouhamadul Mourtada mi foofu la jaar ak coom ci biir kër ga la newoon sëñ Moussa nijaay ma ba pare magama ndax ñoo bokk bay nee na mos na tibbaate rek am ku ko indil bool ni ko sëñ Mourtada nee na nga tibbal ko fii mu tibb ba ci bëgg a jot waaye dafa tudd yàlla wàcc piliyaan bi mu toogoon toog ci suuf ni kuy tibbal doomi sëñ Tuubaa doo toog ci kaw yi koo xamante ni 21 la gane àdduna nga xam ni sa njaboot ñu bari ñoo ko ci mag yooyu yëpp ay doxalin la yoo xamante ni nii suñu ko copier dugal ko ci sunu biir bokk gi suñu borom dana nu dimbali ba ñagas-ñagas yi di am ñu mën koo dépasser waaye da nga gis ni buñ tegee fee doomi sëñ Tuubaa yi ñëwaat ci sunu biir dañu gis ay erreur yu baree bari yoo xamante ni nii warees na ko mën a rectifier muy ak ñàkk déggoo kër goo ci gis fi mu doon nii bu bàyyi demee balaa weer waa del si déwén ñu daggate kër ga kenn ku ne doxal miir sa diggante ak sa morom yett sa buntu kër mooy xajoontewun mën noo ànd waaw mën noo ànd te loolu mooy ku jekk beru rek noonu la ñuy dunde ku jekk beru muy tahsibuhum jamaa wa qulubuhum shatta da nga leen di seen ñu niru mbooloo waaye seeni xol àndut même da ngay gis ñu bokk nekk ci benn kër ka ca gën a jekk da ngay gis aw doxinam di feeñ bu baax a baax waaw ay doxinam day feeñ ndax jekk gi mu jekk mooy dana méebale néegam méebale nam beru dépassam bu berutu dépassé tamit li muy jox soxnaam dana wuute ak ñeneen ñi ci des li ñuy jox soxnaam ay doomam itam dana toppatoo bañ am njàng mu baax ndax da leen di jël yóbbu ci internat ba sa doomi rakk yi ak sa doomi mag yi mu amoo ci ñoom soxla ndax seen waajur daa néew doole imagineel sa doomi rakk yoo bokkal ndey wala ngeen bokk bàyyi bokk na ci biir kër gi ba mu xëy noonu mu kàlla am 18 ans te musta sol sab kiloot boo ko jëndal musu ko sol jabaram musta fóoti sa daggitub saabu kooku nan nga ko yilifi mënta ne te wërsëg wi nga xamante ni tax na kenn ku ci nekk bëgg a fooyu tuut ci kanam gone yi yor ci loo yorut te ñun ñëpp ay jàmbat gone yi nanguwuñ ko leen yilif wala ankay nangu nañ ko leen yilif da ngay xool ca départ ba xam yow sa responsabilité jël nga ko wala jëloo ko da nga koo seetaanoon muy karkari ba taxaw boo ko bëggee yilif day lànk parce que defaloo ko dara féetewoo ko fenn wala sax bi ngeen di bokk nekk mi ngi lay observé tegoo bàyyam fenn parce que xëy na bàyyam daa néew doole mbokk la yaa ko war a dimbali waaye gis na ni féetewoo ko fenn bu ko defee moom it bu màggee day fayu li nga doon def bàyyam lay fayu ci sa kanam mooy buy def du la digal buy joxe du la jox buy wax du wax ak yow te loolu rek moo ko waral yooyu fi mu doon nii ay erreur la yoo xamante ni nii ñàkk a bennoo ci suñu biir moo ko indi maanaam liñ tàmm daal mooy ku jekk beru waaw ku jekk beru nag ñi néew doole faaw seen xol dana war te yooyu da ciy feeñ ci xew yi ak lépp lay feeñ xew yi am ak ànd beeg yooyu yëpp suñu jigéen duñu ànd suñuy doom duñ nawlonte moo tax bokk gi léegi daanaka ak bokk fi nekk waaye dundut parce que li xew léegi ñun ñëpp a ko commencé xam mooy kuy takk jabar boo ko nee mbokk mun la ëpp naa def tegal ci suuf bu dee jigéen bu ne dama bëgg borom kër boo ko tànnalee ci mbokk yi mun la tegal ci suuf ñi yor xaalis di wuti di liggéey lu di wuti emploi ko ci jël ci mbokk yi mu ni da koy lekk léegi fan la mbokk di dundee fan lañ jëm est-ce que mbokk jàpp nañu ci tuut ci kanam du dee dana dee parce que nanguwuñ cee sëy nanguwoo cee jël nanguwoo cee dimbali léegi la liñ man daal mooy ñëw suul si la moom mën nañ ko waaw loolu daal moom niñ koy defee moom doy na kii maan
parce que fi mu doon bu nit ne xoret moom foofu waaye mën na ne lu mu sori sori dana dagg yitteem yow da ngay dégg kon la man Dakar laa fajaroo kenn ki naal man de biñ ma ko waxee damaa topp guddi gi kayit ki jees ni man de maa ngi nii di door a agsi ñoo ñëpp yàgg nañoo dégg say problème te kenn nga wucc waaw daje pour solutionner la moom déedéet waaye daje pour suul la moom loolu moom 5 minutes ñu régler ko mu jàll fekkee loolu mooy ak bokk nag loolu bokk amul njëriñ te ay erreur la yoo xamante ni ñu ngi bàyyi mu jàll dañuy gën di soriante ñu gën di sore yooyu nag wóote na lool ak dunduk mag ñi nga gis ni mag ñi noonu dañoo nawloonte woon lool te bàyyante xel bu baax a baax jërëjëf dañoo nawloonte te bàyyante xel bu baax a baax sëñ Fallu daa toog bis daal di bu subaa Abdoulahi danaa la seet si muy seeb di borom dër bi ñu xëy oto bi paan mu laaj ñu ni ko oto ba de daa mel ni daa am ak jagadi mu toog sëñ Ousmane Bousso xëy si fa laaj ko ni ko dangaa dem Daaru Rahman ba ñëwa mu ni ko déedéet demukaay ga demoo xaan mu ni ko Abdou sam nawle de waaw Abdou sam nawle sëñ Fall ak wantaayam la ngàbb këram googee la doxe ba Daaru Rahman gi seet sëñam waaw loolu ak nawlente la te sëñ Abdou 1907 la sëñ Fall 1889 la mage na ko lu bari waaye da koo nawloonte gi dox seen diggante loolu moom lañ doon bàyyante xel waaw ak nawloonte dafa am solo trop dafa am solo nga gis ni jikko yi ne ci ñoom jikko yooyu lañ waroon a xool noonu nan la ñuy fexe ba jikko yooyu ñu insérer ko ci suñu bopp muy jikko yu am solo te mooy woyof mën a muñ yaatoo tabe lewet gore ak dégg ndigal yii mooy jikkoy sang kenn ku ne nag yaay xool sa bopp boo tëjoo sa biirum néeg ba xam est-ce que jikko yi am nga ko wala amoo ko boo ci amul nga jéem ko wuti waaye ak woyof ak mën a muñ ak yaatoo ak tab ak lewet ak gore ak dégg ndigal loolu su fa jom nekkee ak ngor kenn mënu laa tee dem waaw jom ak ngor jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw rek képp ñeme responsabilité waxtu responsabilité jotee jëlal la cay def suñu borom la koy jox nit du ragal alal dajale ko taxul mu bari looy financé taxul mu dem léeg-léeg nag gars yi dañuy nax rek da ngay dem ci nit ma sa loxo daa bënnul am nga wërsëg waaye loo am mu dem da ngay delloo si waat sa xel ba xam li nga am muy dem fan la dem yow ginnaaw doxaanoo naanoo réerul fi nga koy dépensé xam nga ko war nga xam ni sa alal kon demut yaa ko lekk léegi amu bëriwut mais dañ lay nax rek waaw dañ lay nax waaw dañ lay nax léegi-léegi nga dégg ko na léegi yow am nga naa la yokkal sa wërsëg yàlla noppi na ci waaw yàlla noppi na ci gis nga sa réservoir d'eau bi ci kaw boo ko duyee ba mu fees ubbi sa salle de bain pression bi néew nga wooy ab plombier léegi mu defaral la ko ba pression bi am doole ndox mi lañ yokk wala pression bi lañ dolli ndox ma yokkuñu ci dara pression bi rek lañ dolli yàlla noppi na nanu gën a rafetal suñu gëm yàlla te jéem a jàngat dundu mag ñi te jéem koo roy suñ ko defee suñu borom dana nu dimbali lii rek laa doon bëgg a tënk ci waxtaanu sëñ Modou ak i bokkam nu koppi ca dugal ko suñ biir kër yi ndax réparé ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.